Mimi Touré bind na ci, Pape Djibril Fall bind na ci ak Abdoul Mbaye ci ñi ñu mën a gis ñoom daal ñaawlu nañ jàpp gi te day nee na day wane daal démocratie ci wàllu journaliste yi amul fii ci Sénégal nag naka noonu sax journaliste yi ñoom itam daal nañ ci wax ne nañ daal nañ bàyyi waa ji immédiatement sans condition nag président Macky Sall ak ay procureur am ak ay juge am ak i magistrat am nañu bàyyi Pape Alé Niang immédiatement loolu la journaliste yi wax Assane ci loolu yi la ñuy dooree muy mbiru Pape Alé Niang xam ngeen démb ba tey ñu ngi ciy wax mu nekk lu doy waar loo xam ni dafa am c'est la première fois ci defe naa sax ci histoire Sénégal wala boog ci li ma xam ci ñetti at yi ñu jàpp journaliste bu magee nii ñaari dañ daan tëj ay rajo ki def yëpp mais journaliste bu mag moom gëj naa dégg ñu jàpp ko li ñu ko jàppee léegi nag dafa mel ni Pape Alé Niang ñëpp jóg nañ tey ay leader politique wax nañ journaliste wax nañ nee nañ bàyyi Pape Alé Niang immédiatement sans condition. waaw am na solo sooy bu loolu moom moo war bépp jullit boo xamante ni jàpp nañ sa mbokkum jullit li la war rek mooy nga ñaan yàlla ñaari koy bàyyi waaye comme que jàpp nañ ko ba noppeet war nañoo taxaw leeralal ñu li tax ñu jàpp ko am na lu ñu sa wax mooy mbiru bàmmeelu biir ak ya sa topp mbirum dafa amul bàmmeelu biir ak ya sa topp wala boog dafa am loo xam ne bàmmeelu biir la waru koo wax waaw yooyu yëpp it lan moo tax waru koo wax ak yooyu ndax dafa war a am fu mu yem loolu ñu gën ñu ko indil ay leeral te it moom it incha allahu rabbi bu génnee moom it mu leeral ñu lan la ko yoon wax ci li mu wax ak lan moo tax mu wax ko ak fan la ko jëlee beneen bi ñoom seen biir ñu xoolaat seen biir ñoom ñi bañ bàmmeelu biir bu ñu wax ñoom ñu xool seen bàmmeelu biir ñoom ñi nga xam ne ñoo génne mbir mi ndax Pape Alé Niang li mu génne fekkee wu jéegu tin tam jot si ay loxoom waaye kak ko jox it ñoom it war nañoo xoolaat seen biir ndax jamono ji toll na foo xamante ni lépp loo xam ne xew na si gouvernement bi rek balaa mat 5 minutes ñu Sénégal yëpp am ko seen PV WhatsApp waaw loolu nag kon bu am réew tollee foofu moom gouvernement bi surtout président Macky Sall moo war a gën a mën a tiitaat ci boppam xoolaat digganteem ak soxnaam xoolaat digganteem ak ñi ko sës digganteem ak soxnaam comme lépp loo xamante ni xew na palek fu mu mën a doon 2 minutes ñëpp am ko léegi kon fu ne la war a xool wërtata wóolu kenn na xoolaat bu baax a baax ñu xoolaat police xoolaat gendarmerie xoolaat sapeur pompier xoolaat eaux et forêt xoolaat Sénégal yi xoolaat lépp ñu jubbantewaat rang yi xam ne rang yi jaxasoo na dëng na jàpp meenam Pape Alé Niang mënu koo defar il faut que ñu xoolaat réew mi daal ndax jaxasoo na trop Pape nag ñu ngi ko ñaanal yàlla dogal ñu génne ko si jàmm ak salaam ñaan gi nag dëgg la ci man am na si ñaan yoo xamante ni nag ay mbokk journaliste ak ay politiciens ak dañuy sóob rek waaw lu tax buñ sañoon Pape dina xaar ba élection yi jàll wala leneen ak leneen ndax Pape amulu leen njariñ waaw lu tax man dañuy jàpp ni amulu leen njariñ voilà mooy comme ñan politiciens yenn yi rek waaw Ousmane Sonko moom bu sañoon danañ ko bàyyi léegi ndax amal na ko njariñ am na ñu amal njariñ ci réew mi mais am na ñoo xam ne jàpp nañ ni amul leen njariñ te mi ngi leen di suuxal te mi ngi leen di fay ndax buñ doon lim journaliste yi da ngay dégg ñu ne ku demee ni Pape Alé Niang ku demee ni ñang ndax gars yi dañoo xaaj léegi journaliste yi si digg bi tipp def nii ni ñii ñoo am njariñ ñii ñoo amul njariñ léegi nag ñi am njariñ ñi jàpp ni amuñu njariñ ñoom nag ñoo fi bëgg a nekk ñi jàpp ni am nañ njariñ ñu dugal leen si kaso bi bu ko defee jàmm ni ñooy d'accord kon daal Pape daa am ñu muy déranger ak ñu mu déranger wul ak ñoo xam ne daal bu ñu sañoon mu nekk fa ndax defalu leen promotion d'accord alaaji mbiru Pape Alé ba léegi ma ngi wëy leader politique yenn yi ñi ngi wax ñi ngi def ay poste di ko ñaawlu journaliste yi tamit yore seen kuréel yi wax nañ nee daal nañ ko bàyyi sans condition waaw xam nga boo seetee yi nga xamante ni bi yëpp boo delloo démb am na yu bari yoo xamante ni bi tey Abdou Latif Coulibaly daan na ko fi génne waaw mais defe naa ni tamit taxutoon Ablaye Wade téye ko Ablaye Wade sax demoon na fi benn période pour def lu xoromu di waat loo ministre yi di waat loolu moo lay wan ne rek booba la perdre contrôle réew mi xam nga réew boo koy soog a tàmbali gouverner maanaam yaa yore lépp am na yu bari yoo xamante ni bii du senn c'est parce que boobu nit ñi jox nañ la bopp ñi ngi lay déglu ñi ngi lay loolu am na xibaar yu bari yoo xamante ni peut-être sax nit ñi mën nañ ci bañ am accès duñ ci am accès mais lii ngay gis nii rek nga gis ni xibaar yi fu ne lay tuuroo maanaam li Assane expliqué sànq lu yendu ca pale ba fanaan ci mbedd mi nga gis affaire yi di fuité c'est parce que ñi koy futeel bul jàpp ni ay nit ñu bon lañ pareen saay mën nañoo def sax li gën ci réew mi mën na am sax ne li ñuy def buñ ko defutoon musiba mën na am parce que am na yoo xamante ni bi pareen saay nit ñi mën nañuy nëbb dëkk te dëgg boo ko nëbbee fii dana génnee fee parce que dëgg moom dëgg rek lay doon donc pareen saay yenn yi nga xamante ni bi sax mi ngi génn mën na tax sax ña naroon leneen
duñu ko defati parce que dootuñu am fitu def ko. c'est parce que dëgg gi xas na ba ne fàng ci pénc mi. ba léegi mu tax nit ñi xalaat daan ne lii mënatu la ne. donc ñooñu di fiiteel affaire yi sax par exemple mën naa am ni ñoo gën a nekk patriote ñi nga xam ni nëbb nañu mbir yi. donc loolu mooy li nga xamante ni waa xam nga secret d'état moom. man jàpp naa ni ay naxaate la parce que dañuy ñoom bi ñuy gouverner dañuy wax ne transparence mbir yi dafa war a leer ak dafa war a def nii ak dafa war a def naa. comprendre nga xam nga tey am na rapport boo xamante ni bii génnoon na fi. boo xamante ni bii ñan ñoo ko génne waa bitim réew ko génne bu wax ci armes yi nga xamante ni bii. moom lañ jënd ak façon bi ñu ko jëndee. waaw yaa ngi dégg. xam nga loolu dañ naan la armée buy jënd dara yi dafa war a nëbboog dafa war a def léegi dafa war a def naa comprendre nga yooyu yëpp dañ koy faral di wax. comprendre te man pour man loolu mooy li nga xam ni mooy scandale bi gën a garaaw loolu mooy li gën a garaaw parce que lii ay problème mu ñaari sénégalais la. yoo xamante ni def nañ ci lii am ñenn ñoo xamante ni bii jàpp nañ ni doxalee nañ ci noo xam ne waruñu ko cee doxalee du dëgg. rapport boobu génn nag léegi nag c'est pour protéger ñenn ñooñu moo tax tey jii ñu naan sécurité lii ak sécurité non non. parce que loolu dafa war a amal njariñ réew mi. lépp lu ñuy wax rek dafa war a amal njariñ réew mi parce que man jàpp naa ni mbir mii ñu ne. buñ ci continuer lu réew mi di perte rek la parce que biñ ñëwee ci sóobu. li ci njëkk am ñaata sénégalais ñoo ci ñàkk seen bakkan tey. plus de 14 personnes ñàkk seen bakkan ñaata sénégalais ñoo ci yàqule ñàkk ci liggéey. ñoo xamante ni bii tey bërëb yi ñu doon liggéey gars yi yàq nañ ko kiiwatuñ ko ñaata sénégalais ñoo ci perte ak yeneen am na ñoo xamante ni bii perte nañ ci lu bëree bëri. comprendre nga depuis que mbir mi am loolu est-ce que loolu jig na réew mi. léegi kañ képp koo xam ni yaa ngi wax pour mbir yi leer nit ñi puus loolu ñu teg ko fële. loolu man pour man loolu acte de patriotisme la quoi boo xamante ni bii nit ñaa ngi koy def donc li ëpp solo ci àddina bi sooy bu ci jamono ji nekk nii Sénégal fi mu toll. war nañu rus ni kat ab journaliste génne na lii ñu ne ña ngi koy jàpp comprendre nga ñoom ci seen jëmmi bopp comme que li kii wax rek ñoom ñoo war a xoolaat ci seen biir naka lañ war a mën a def léegi pour gën a sécuriser li nga xam ne moom lañ amee mais journaliste moom warta def lu dul tas xibaar. léegi nag dañ naan la waaw am na xibaar yoo xam ni parce que man gis naa ci biir journaliste yi yoo xamante ni bi da lay wóor na la ñii dañuy wax pour enfoncer Pape Alé. maanaam waxuñu. pour tàllal ko. kii ñan la non am na ci ñoo xamante ni bi da nga leen di gis soo xam nga du bëgguma joxoñ tur ak léegi la mais da ngay dégg jàngat yoo xam ne da lay wóor ne la. ñii est-ce que bokkuñoo xalaat comme li ma waxoon démb rek. est-ce que ñooñu gisee wuñ fi ma gisee woon démb. non yow gisee woo ko yow da ngay laaj rek pour gën a percer yenn kii mais ñee dañuy enfoncer am na ñoo xamante ni bii tey dañuy ba ma kii maanaam da ngay gis ñuy. tàllali micro sax ñoo xam ne leer na leen ni kii day dugal Pape Alé ñu koy tàllal micro te ñoom nee nañ ay journaliste la ñu war a àndandoo xeex am ñoo xam ne jóg nañ xeex yéegi man ma dem di tàllal micro koo xam ne daf may leer dama kii day enfoncé ki maanaam li ma mënta wax laay wax loo Assane ne ko waxal ma lii ne ko waaw ni noo gisee kii bu ko defee mu wax li ma bëgg mu wax comprendre pour kii ñaan waaw gis nga ko gis-gisam la ci kii am macha allah te gis-gisam googu yaa ko wër ba gis ko waaw naan waaw waaye ñun moom wax dëgg fa yàlla journaliste moom duñ nangu ku ñuy kii ak yooyu te mu wóor na ni kii ngay wax da koy dugal nañ waxante dëgg kon journaliste yi benn non xam nga benn te tamit xam nga tey ñu wax ko ak ñu bañ ko wax Pape Alé non seulement bon nekkul ci tere mi ngi ci kiiwam mais ci li mu nekk tamit da ngay gis ni sénégalais yi jox nañ ko bopp. di ko déglu bu baax a baax. démb dégg naa benn waaye muy wax loo xam mu ne waaw bu ñu demee ba nga xamante ne bi léegi investigation yenn kii pour nit ñi am ko il faut ñu dem déglu ji Mollah loolu mooy wane ni journalistes yaa ngi faillir à leur mission. parce que am na yenn gëstu yoo xam ne même buñ ko gëstoo ba gis ko sax ñeme wuñ koo wax amatuñu fi wax ko. journaliste nag ma wax la leen nag sooy bu. journaliste moom ak dugg kaso. loolu moom. journaliste moom loolu kii la kiiwam la. mais journaliste des fois ak ci activité la ñuy jëlee c'est que journaliste yii nga xamante ne bi ñoo fi nekk léegi defe nañu affaire bi rédaction la plateau sañ sama jekk ñëw toog ci plateau comme kii comprendre nga waaw lii moom yaakaar naa ni di doo ci wax lenn loo xamante ni bi lay kii la yaa ngi dégg ak toog ci rédaction yi booy dem leen fii rakkali mose di fee war na am ni booy war ngaa dem war ngaa kii léegi am na ñoo xam ne loolu lañ yaakaar ni yëf yi métier mi foofu la te nag am na ñoo xamante ni bi nag xam nañ ni métier la boo xamante ni bi
balle perdue war na laa mën a dal mën ngaa dégg ñu ne fële am na kii sax ñu dem fa couvrir ko pour jox nit ñi ay xibaar. waaw léegi ci ñoom journaliste yi am na ci ñoo xam ne dañuy jël ay xabaar ci activiste yi de. waaw di jël ay xibaar ci activiste xam nga loolu parce que moom mooy wóor. moom laay fa bu mujj bi rek pourtant Pape Ali dégg naa ko mu naan waaw Mollah ñu ngi lay jaajëfal gis nañ information yi c'est bien ñu ngi lay encouragé. waaw peut-être xam nga mais tey du Mollah lu mu ko jox rek da koy jël kii ko bu ko joxee dara. même bu ko Mollah joxee dara Pape Ali dina def benn gëstu pour xool parce que Mollah du journaliste. li Mollah mën a wax mu jik ko moom am na loo xam ne bu ko defee métier bi ci boppam da koy gàllankoor. donc lépp lu muy jox maanaam mën na ko ubbil benn bunt. wala mu boole kook ay homme de confiance yoo xamante ni bi peut-être bu rapproché ñooñu. dana xam ni lii ñu koy jox lu wér la. du doon caaxaan parce que am na jàng na pour xam li wér ak lu wér. waaw comprendre alaaji li may bañ mooy. ñu jël journaliste yi dem ba mel ni intouchable la. non du ko neex wax ñu jox ko benn xam nga si Lamine daan def lu am solo. muy bu ñu néewalee doole ab rajo. mu jóg taxaw. waaw parce que dañuy xam ne dañoo. mais rajo yooyu xam nga luñ defoon. waaw xam nga luñ defoon. bañ néewal leen doole. maanaam Sud FM bañ koy tëj. luñ defoon xamoon nga. luñ defoon waaw ñëwal luñ defoon. voilà boobu dañu dem def interview Salif Sadio. waaw bañ ko interviewé daal di koy teg loolu mooy indi woon problème bi. waaw léegi ñu jaar fa daal ne lii waruñu koo def ak lii parce que lii comprendre boobu affaire rébellion moo taxoon ñu tëj Sud FM. waaw yaa ngi ne ba jàppale ci woon Oustaz Sall. ñoom ñëpp gars yi jàppale woon nañ leen comprendre nga. mais loolu boobu ñi ngi ngalaat tamit li nga xam ne mooy journaliste bi. pour am na foo xamante ni bañ loolu combat de principe boobu moo taxoon si Lamine bokkoon tamit ci li nga xamante ni mooy combat bi daal ne lii duñu ko nangu. parce que am na yoo xamante ni bi bu ñu ko defee finalement mën nañ dem ba nga xamante ni bi dañuy loolu. donc am na yoo xamante ni bi tamit journaliste waru ko nangu te fi mu toll nii nag boo seetee ci biir journaliste yi wax dëgg fa yàlla am na ci ñoo xamante ni bi léegi dañu gën a parce que am na métier yoo xam ne son yi dëgg-dëgg bu ko nit ki choisiree du métier am alal. du métier mooy amee alal. boo ci séentoo alal nag dootoo defati sa liggéey. c'est que dafa am ci ay métiers yoo xam ni boo demee ba choisir ko xam nga ni lii moom ay ngëm-ngëm la. yaa ngi dégg. parce que mën nga ne ciix ci information boo xam ne nit mën na gis nga tey mën nga ne ciix ci information boo xam ne ni nga tey douanier bi kii mën a jàpp dorog. yaa ngi dégg xam ne jàpp na dorog. mu seet digganteem ak sunu borom. xam ni kat liggéeyam da ko war a def waaye alal ji waru koo xool mu def ko journaliste yi léeg-léeg mu ne ciix ci ab xibaar boo xam ni mën na jar ay milliards. yaa ngi dégg. mën nañ la jéem a jox lu ne pour ub sa gémmiñ mais bu boobaa dafa am lu la warloo éthique ak déontologie ba ñuy wax foofu lay ñëwee. da nga war a xam ni lii du lu la war. comprendre malgré que ni yaa ngi jël super di dem ak a ñëw. waaye léegi xool. da ngay gis ay journalistes yoo xamante ne bi oto yi 80 millions ay oto yi kii loolu war nañ ko càmbar fu ñu ko jëlee seen salaire mayu leen ko da lay wóor ne la ñu ngi ci leneen yaa ngi dégg moo tax nag ma ne ma bañ nag ñu jox journaliste nga gis fii ay patron de presse yoo xam da lay wóor ne la seen tirage doxut ñuy am pied dans kii ak ci booru géej lu ne ñu koy am ña ngay bind lu ñu war a bind d'accord comprendre nga donc nag am na yoo xamante ni bi ñoom ci seen jëmmi bopp jàpp naa ni daal journaliste yi fi mu toll nii moom bu ñu demee ba nit ñi bàyyi journaliste yi wutali activiste yi. waaw di leen jox yenn xibaar yi. loolu moo lay wan ne rek mooy loolu. macha allah ku ñuy wax Babi nee na Souhaïbou dama didim garab laa soxla garabu didim moom ku baax amuñu ko moom. wax dëgg yàlla boo didimee da ngay wut këbali xaw ma ndax xam nga këbali boo ko laajtee ci bitig gi wala ment laato. waaw wala këbali. non damay bañ mu jël ne raay ma sedd fekk la ko daal di didim. yabal ko ci këbali rek léegi da ngay def nga jënd këbali boo jëndee këbali rek soo ko ci diwee kii na Souhaïbou pan waxul li nga kii mu ne Souhaïbou lan waxul li nga wax ci Mollah non non kii di wax ni ganaan Souhaïbou pa waxul xaw ma ci li nga wax ci Mollah ku baax li nga bind leeru lu mu wax moom mu ne man la soxna Sanda si Rahima Seydi bàyyi fenn tocc mi ko gëj naa koo def Rahima Seydi bi la may diw bu sama yaram moom lay diw waaw boo dee Touba nañ la koy diw boo dee Touba ñu la koy diw yow kii lu mu fi waxee boo demee Touba ah waaw yow maa ngi la wax si lii kay jàngate lii ñu waaw léegi moo tax may nañ dem boo dee Touba ñu la ciy diw waaw Touba dama ko diw loo xam te nga bàyyi soxna su ndaw si yow sa soxna su mag si nga wax du mag loolu du mag loolu du mag waaw bàyyi kii nag loolu mooy kii rek mooy aawa waaye déedéet loolu non mooy non yow xamu gars yi dañoo gaaw xamu ko mbirum soxna ak yow xamaguñu si dara xamaguñu ma ak yow
yow kii maîtrise bi ma xam waaw maa ngi yow kii nangu rek kii nangu na dogal muy jàng nangu na borom kër dañ ko def di filtrer seen aaw ay sama soxna su ndaw si soxna su ndaw ak su mag amul gisaan gis nga tey jii man nga des fois soxna su mujj si ñoom mag soxna su njëkk si dégg may ma wax loolu léegi mën nga maa may ma wax loolu am na léegi dama may ma wax kii day jéeg loolu jéeg waaye moo may kii day pet li waaj a doon wax sa waaj a déedéet wax léegi des fois ñaareel ñëw des fois ñaareel ñëw waa xaaral des fois ñaareel ñëw mag aaw waaw dama ni kon xam nga tey jii ni xool mën ngaa takk man mu leen a wax mën ngaa takk aaw ñu may la fee ab takkoo ba mat na aaw bi yaay mais bu ñëwee da nga naan kii du soxna su ndaw kii non non soxna su ndaw la si moom déedéet si ginnaawam lay topp ak lu mën a dem si ginnaawam lay topp bàyyi leen loolu munta réy ba seen kër naan soxna su man na soxna ku mën a ñëw sama ginnaaw soxna see ngay topp soxna su waaw sa ginnaawam nga jëm ku mën a ñëw si ginnaaw kooku nga jëm waaw dama ne mais mooy sama soxna su mag mooy sama yaay yow mooy sa yaay waaw mooy sa yaay hélas am na maa maamu hélas mooy sa yaay hélas yaa ma dugal kii de jàppale de mooy sa yaay mooy sa yaay non dama ni kon ñu dem ci